waaw bu ñu paree rek ñun ñëpp bokk daal di awondoo way wi Cheikh Jeyli rangona Cheikh Jeyli rangona Cheikh Jeyli rangona kurusu marjana Cheikh Jeyli rangona Cheikh Jeyli rangona kurusu marjana borom rajo yi téye leen rajo bi tant bi la bëgg a dégg yéen ñëpp ngeen di ko awu eeru démb la te defe naa ne ñëpp ko man ku ci bëgg am ci barke Cheikhina Cheikh Abdoul Khadir Jilani rek àndal ak man ci loolu lu ñuy def nañ ko defandoo ba tant bi riir ala kulli xaal barke bi dinañ ko gis Cheikh Jeyli rangona Jeyli rangona maam Jeyli rangona kurusu marjana na ko ñëpp wax ci barke Cheikhina Cheikh Abdoul Khadir Jilani wax leen Jeyli rangona Cheikh Jeyli rangona maam Jeyli rangona kurusu marjana jërëjëf Mam Jeyli rangona Jeyli rangona kurusu marjana def leen ni way wi wu démb la tey ki ma ko way la Cheikh Jeyli mooy Abdou Binta Njaay ngir sàkk mayam ya jërëjëf boy macha allah maa ngi ziar bu baax a baax a baax Jeyli rangona kurusu marjana ay waay way wi wu démb la Jeyli tey ki ma ko way la Cheikh Jeyli mooy Abdou Binta Njaay ngir sàkk mayam ya Jeyli rangona ndeysaan Jeyli rangona Jeyli rangona kurusu marjana ay waay ma wax ni Jeyli Cheikh Jeyli du maas du dem na Cheikh doon Jeyli misaalum jëmm ja eggul ca picc ya Jeyli rangona Cheikh Jeyli rangona Jeyli rangona kurusu marjana ay waay xam nga kewel du njool Jeyli ba dab dabal gëléem Jeyli Cheikh Jeyli na ca biir diwaanu awliya Jeyli rangona Cheikh Jeyli rangona Jeyli rangona kurusu marjana Jeyli ku daay ba tiim na leen Jeyli yaatoo ni ngay ca ñoom Jeyli
sunu waajarangoona yow sama taalibe nanga bég te ñeel na la ñu ne ko jëli lu tax mu ne man jëli maay ki la gàddul dunya wa uxraa waajarangoona urusu marjaana jëli rangoona urusu marjaana sunu waajarangoona urusu marjaana jëli rangoona urusu marjaana Njaasaan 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 Masha Allah jërëjëf Njaasaan jërëjëf Masha Allah mbokk yi asalaamaaleykum mbokk yi asalaamaaleykum waaw kay na ngeen balaat maa ngi leen di nuyu kenn